sëñ Sam bu jariñ Sénégal mënuñoo fay sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jërëjëf borom Touba dafa jërëjëf borom Touba ndax loolu moo dara ko mu ñu xasal li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom sëñ Sam bu jariñ yàlla dekk da koo sàkk ngir fay ko sëñ Tuubaa dafa jërëjëf borom Touba dafa jërëjëf borom Touba dafa jërëjëf borom Touba wax ni sëñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu bàccu sëñ Tuubaa la Seydina Jibril ñooy jaare Seydina Saliou Mourtada la naa lay jaare di la nuyu di ñaa jaare Mbodj ak li si xaam ak suñu jëwriñ yu baax yi ci kër gi ñooy doon teewlu live bi am na sama benn wëllëre bu naan yaakaar Bamba keroog rek moom may wax say wax mu nekk foofu France mu may wax say wax keroog ñu dugg léegi gis suñu jëwriñ yu baax yu nekk fii ci kër gi ñu doon teewlu waxtaan wi mu am solo lool ñu sekkereb jërëjëf sëñ Tuubaa bi nag xam naa ne xasida yi li ñu màgg-màgg ak liñ fi waxtaan ak lépp li ñu màgg-màgg boo ko jëloon xasida yi sëñ Tuubaa yëpp li xasida yi màgg ndax ku ne xam ne xasaay di sëñ Tuubaa wax kitaabati tadduuru taxtal arsi baynal kiraami abdi sil farsi dem na sax ba ci biir nuuru daare ni mu ne sama xarfo xasida bu ne jëf yonante lay tollool wala kaw nii ka kullu mursalin wajaxal xurufi ka fiqlu rusul xasida yooyu yëpp boo ko dajale woon teg ko ci balance nga teg jenn jërëjëf sëñ Tuubaa bu wat def jenn ci jenn rek benn léegi kon jërëjëf sëñ Tuubaa moom xam naa ne gars yi ngi bëgg nga baaxee leen ci sax ñu koy liggéey waaye dara sëñ Tuubaa sa nafsin bi la dara yi amul lor waaye li wóor ba wóor mooy code bi gën a gaaw ci code pour àgg ci yàlla ju xam ne si ne amul lenn loo xam ne lu wér lu gaaw jërëjëf sëñ Tuubaa moo ci gën a gaaw xasida yi li xasida yi di def ci doomu aadama bi ci sëñ Tuubaa noppee li yàlla doon defal ab yonante yi yàllaa leen yar googu yàlla doon yar bu yonante bi mu ci paree sëñ Tuubaa la ko jox mu def ko ci xasida yi kenn werantewul loolu ndax wa bi kitaabati rabbi kullu mutaalix li wàcce rabbi bi sëñ bi paree ci xasida yi nag ki doon bind xasida yi dayo yi ak lim boole ak xasida nga xam ne xasida gu sëñ bi war a bind am na lu bàyyi koo ci boroomam ñëw ci moom ndax wa jaxali zulay li wa naxaari xayran imaama xan bi laxti xaari isa katabtu xaraftu xarfa xusu munaatu na xusaakal xarfa suy bind xaras ci jaayu xam xasida buy sëñ bi di bind xaras ak kursi yu lépp day jaayu di màggal boroomam xasida yooyu li ñu tedd xasaay di naqli min al lawxil mahfuz abadan fii lawxil mahfuz laa ko doon copier xasida yi li ñu tedd boo dajale woon xasida yi sëñ Tuubaa yëpp nga dajale cheikh yi dajale léppi sëñ Tuubaa teg ci balance teg yenn jërëjëf sëñ Tuubaa mu wat jenn laax jenn léegi jërëjëf sëñ Tuubaa cheikh sëñ Majoob Paxa sultaanu aarifina bi muy jébbalu si sëñ Tuubaa daa fekk sëñ bi bind mu ne ko dafa am imam Malik ak imam Anbal ak wute guñ def ci xam-xam ma bëgg nga leeral ma ci borom Tuubaa ne ko aw jot damay bind demal ci biir moo wala imam Anbal te boobu imam Anbal mu dugg ci biir yuuxu ne ahaani al xadimu naaji Anbali ba'dal mamaati wal mamaati Anbali sëñ Tuubaa war imam Anbal ay seex bi mu jébboo ci sëñ bi tëgg sëñ Tuubaa anta xadimul fard lasi laa yujma wala yusanna ba léegi yujma kenn du la limaali ci kuréel yow sëñ Tuubaa weer di gis sëñ ma jóob paxa yoroon daa am naar bu jógee gànnaar ne ko gis heure bu gars yi yëpp soo jëm ci yàlla sëñ ma jóob paxa mooy mujjee départ waaye moo jëkk egsi nee na ko heure bu gars yi sooboo jëm ci yàlla sëñ ma jaw paxa mooy mujjee départ waaye moo jëkk egsi borom Tuubaa ne ko demal laaj sëñ ma jóob paxa mu ñëw fekk sëñ ma jóob paxa di liggéey jërëjëfe borom Tuubaa naar bi nag daal bi mu sëñ bi mu ñëwee fekkaat na fa sëñ ma jóob paxa jërëjëfe sëñ Tuubaa ko su ñaari xinaa waaye parce que man Cheikh Ibrahima Jóob Almasuri dane mboolem sant yàlla yi gi ci féete kaw mooy sant Sëriñ Tuubaa kon sant Sëriñ Tuubaa ci jërëjëf Sëriñ Tuubaa mooy Sëriñ Tuubaa yàlla suñ borom ak i malaakaam dañ koy def ñoom ndax shakkartani inda jamii'i jundika yaa xayra jaarin xat makka suxin dak Sëriñ Tuubaa nag jaamu yàlla da ko sant Sëriñ Tuubaa malaam Tuubaa niñ koy sante comme malaaka xam ne ci leer ndax boo xoolee Seydina Jibril moo bosu malaaka yi maqaamam sajratul muntaxa yam keroog bi Seydina Jibril ànd ak Rasulullah yonente ba mu ñëwee ba sajratul muntaxa lu mel ne genre bul alburaax àggut lu mel ne genre bul lañ koy yëgale mu dem bul boobu noonu sang bu tedd bi ñu doon waxtaane nga xam ne caatam ma rek boo jëlee caatam ma sëñ Adama Salaam nga xam ne musuma ko gis ci zaahir musuma ko teg bët ci zaahir sëñ Adama Salaam musuma ko teg bët caatam ma maanaam moo tax sëñ bi ay mbiram du fi mos a jóg dama dégg léegi ki ne yonante yi ngay dégg yëpp
ci sëñ Tuubaa la leen yàlla di dollee daxa leen yi rabbi min al axyaari wa bi yasadu jumlatal axyaari moo tax boo xoolee daam comme par exemple Cherafal mag ñu baax ñi fi jaaroon turu daam mi buñ ko daa dégg dañuy tàqalikoo seen sago ndax turu yi moo kawee looy dégg ci kaw suuf léegi jërëjëfe sëñ Tuubaa benn jërëjëfe sëñ Tuubaa ñeen fukki kaamil ak benn bu yàlla nangu lay wecc benn jërëjëfe Serigne Touba benn jërëjëfe Serigne Touba ñeen fukki kaamil ak benn bu suñ borom nangu lay wecc benn léegi nag ki nga xam ne da cee liggéey 1111 jërëjëfe Serigne Touba ñaata kaamil la jàng ku ne xam ne alxuraan ay waxi la yàlla ne wallahu min waraa'il muhiidun bal huwal qur'aanul majiidun fii lawhil mahfuus kon xam nga ne alxuraan fii lawhil mahfuus la bàyyi ko jaar bayti xissa Seydina Jibril indi ko 23 ans la wàcc yàlla mooñ alxuraan def ko mu nekk 114 saar 70 126 480 bon 6670 ay 77 439 mots 1,025,000 araf alxuraan ba alxuraan jeex kan moo gis ci alxuraan fo yàlla ne sama alxuraan ji ku ko mokkal amel naa la këru àjjana amul ci biir xasida yi kon da nga gis ne xoolal mbiri sëñ Tuubaa yi niñ màggee ci lu mel ne xasida sëñ bi am na fu mu bind ne man xafisa baytan min abiyaati daxala jannata bi xayri xisaabi sama xasida yi ku ci mokkal benn bayit faatoo la tey dem àjjana pourtant waxul ne fa ngay dëkk ndax bisu penc ba juróomi daraja fa am ñi jëm safara ñi jëm àjjana ñi jëm laxraaf ñi am ngërëmal yàlla ak ñi dëkkaale yàlla fi ne ni àjjana li muy neex am na lu ko dàq li ko dàq mooy lan mooy ngërëmal yàlla li muy neex am na lu ko dàq muy dëkkaale yàlla nit dina am ngërëmal yàlla te du dëkkaale yàlla fi ne ni saxaaba yi sax yonante bi moo sàkkuwaat ci sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg saxaaba yi dëkkaale yàlla sëñ Tuubaa taalif xasida ak jës bu ci daraje jës bu la saxaaba yi dëkkaale yàlla ci daraje jës bu sëñ bee ko bindal rasulullah jël si ko waxtu fajar boo xoolee bisu penc ba sëñ Tuubaa gis naa fu bind ne ndax yàlla moo ne rasulullah inda yawma inda rabbika ka alfa sanatin bi ma taxalum bisu penc ba yàlla ci ati malakoot lay wax benn fan ci malakoot mooy suñ junni at taxawaay bu metti boobu sëñ Tuubaa nee na isa kaanati yawmal qiyaamati naada munaadin min xiblati rahmaanu ayna cheikhul xadim fa qumtu musrixan ilayhi sëñ Tuubaa nee na bisu penc booba yàlla day yebal ci malaaka yi ne ko demal wul ma ahmadul xadim waaye foofu sëñ bi Mouhamadul Ata am na fu ñu koy asnal xadim am na fu ñu koy Mouhamadul Ata nag mooy tur wi sëñ Tuubaa bu ñëw sëñ Mouhamadul Tafsir mooy wi muy xeetalee jàmm suy ñëw xadaratu faydaani yi lay jóge jataay boobu noonu sëñ Tuubaa nee na yàlla danaan Ahmadu ñi doon jàng sa xasida ak ñi ko doon déglu ak ñi ko doon weccee di ko joxe jël leen nga yóbbu leen li muy jëf leen teg sama jaam ñi bëgguma ñu fekkee ko nee na ñi koy liggéeyal tamit bu ñuy dekki ñoom it fi ñuy dekkee mooy àjjanay firdawsi inna lazina saaraqu li xidmati fa lahumu daarawzal jannati kon nga gis ci jataay bi li muy tedd gaa yu baax yii xajoo luñu furul kër Serigne Touba moo tax bi ñu ñëwee ñoom ku ne ci ak ni nga feeñee ak say maqaama koo ci jël waxtaane ko nga naan waa léegi ki leen melal noonu ku mu doon yaa defar say mbokk yaa defar ay jàmbur ba pare toog jàpp sa njàmbur yow daam léegi sëñ Tuubaa mi ci diiran bi mu fi nekk 75 ans ci zaahir ci at mu bind ko ci jawartu las asa ko xabadan fi kaw ni jaara badi xajar bi andi li kaw ni ngeen 70 la jiin di 3 baa di 2 boo ko boolee muy 75 ans borom Tuubaa ne 75 ans laay def sama 75 ans yëpp yàlla laa koy jox yàlla ki mu jëkk a yónni di kan aadama moom la yàlla jëkk a yónni sëñ Tuubaa ki jëkk a jébbalu ci moom di sëñ aadama Géey yàlla ko wax ak moom Musaa kallamullahu sëñ Tuubaa ko wax ak moom Musaa Ka doo nit doo jinne doo malaaka doo kaayinatullaahi doo Musaa Ka doo Musaa Ka mooy doo murit sëñ Musaa Ka mooy représenté murit yi ci biir waay wi yàlla lu muy def ak ñun julli ci yonent bi wa anna allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sëñ Tuubaa lu ñu defal ak ñun dama ubbi nuuru daareen salli salaatan tamlaha samaaha wal arda yaa man xaadili nammaaha yàlla benn xarit la am muy ibrahima xalilullahi isqaala rabbuka aslim xum murtaxila ilal xadimi bila kibrin wala nasar sëñ Tuubaa benn xarit la am muy ibrahima fall aji àgg ji aji màgg ji sidi ibrahima fall xalilullahi dalilullahi sirajullahi siraju awliyaahu siraju asfiyaahu nuur xaq baabullahi baabul jannati allahu 66 la ahmadu 66 la léegi nag lii nga gis ñii mu dajoo ci kër sëñ Tuubaa tamit mag ñi seenub liggéey di continuer nga gis ku faatu demaat ci yoonu sëñ Tuubaa yi la amee amul feneen mooy nga faatu dem ba mu neex la nga ñëwaat moo tax Seydina Asan Salaam ñëpp xam na ne mujjantalam dane damay dem sama mujjantala ngi nii waaye ci mujjantalam bi mu mujjantal ci mujjantal ku yàlla jëkk yónni aadama am caatam nu mu tudd léegi nag loola mooy continuité ba moo tax dafa am liggéey boo xam ne borom Tuubaa rek kenn xamul lu mu doon ndax mag ñi sëñ Tuubaa bu ñëwuloon jamono ci saayir l'islam moo dul fonctionné ndax yonente bi garaat bi lañ ko takkal waaye fonction bi sëñ Tuubaa ko yore garaat ak fonction bokkut moo tax xaadim ak xadim benn ci bokkut ak moroomam xaadim mooy ci demoon Gabon ñibbi si seexal mag ñi waaye xadim xëyulul kenn gontalul kenn
xaadim mooy mbindaan bi nga jël sa kër li muy def man nga ko waaye sax jot moo la ko moyut xaadim mooy ki lay defal loo mënta ñàkk te mënuloo ko sa bopp mooy li sëñ Tuubaa doon defal yonante bi te mënu koo ñàkk te mënulu ko boppam mooy li yonante bi bëggoon yonante bi tukkeem bi gën a sori fi mu ko tukki soriwul waaye fexe na ba mondialiser l'islam léegi sëñ Tuubaa moomu nag bi mu ñëwee raama rasulallahi min ilahi kaw ni xaadima wa abdullahi xaadim la du xadim yonante bi bu sàkkoon ci yàlla xadim du ñëw ndax xadim xëylul kenn gontulul kenn xadim benn jéegoom bi yonante da ci xëy suba ba ngoon du ko jeexal xaadim la tukkee yàlla la jiital ca xadim bokkut ak xaadim de tudde la ahmadul xadim kawe na aadaa ki doom sakkaañi teewe xarnu bi yoon wa nga aw ba raw mbindeef ba def doonay gën gi mbindeef mënee su koo xamal mbindeef ndax kawe na mboolem xarnu bi yaa raw ña doon janug rusul yaa liggéey ba am wusul yaa doon xalifatul wusul kawe nga mboolem xarnu bi ka xam da daa tagg rasul xasan da daa tagg rasul busayri da daa tagg rasul yaa leen boolal sembal xarnu bi sëñ Tuubaa tontu ko ca raay ya ne ko axlu fasaxati turaabi zanna maddahu lay séddoog bi teyaanu kaxabun wa xasanun wa busayri xadbarahu waaye wa kulluhum sirunu asraaru fa matlabul ilmi fihi annahu basaru waaye wa annahu dun aflun afkaaru moo tax saxaaba yi mosuñoo gis àqadu ahmadiya muhammadiya ahmadiya bokkut leer gi kurul sëñ Tuubaa xamoo dara ci yonante bi Seydunaa Muhammad kurul sëñ Tuubaa laa wax moo tax sëñ Tuubaa ne arayta nii sirran rasulallahi wa xaala laa ilaha illallah mu koy woowooy nu ko neex moom sëñ bi li muy wax ci rasulullahi sax guleet lay doon ci yonante bi moo tax turi yonante bi sëñ Tuubaa lim ci xam Seydunaa Muhammad sëñ Tuubaa day wax ak moom waxin woo xam ne maanaam guleet lay doon ci ku yàlla mos a yónni guleet lay doon ci moom moo tax sëñ bi wax ak moom jumlatu maali wa midaadi wal xallam xadditil mustafa baabi neex ma juttu lahoo yow ma bi ruuxi wal badan wa waadi waadi fi xalat billahi axbabtu rasulallahi billahi lazi laa ilaha illa huwa karimun xarimun xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakkanaati maxal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tagge na ko nu ne waxee naag nu ne ba yonante bi xanaa xamoo li sëñ Tuubaa wax rasulullahi bu ko waxoon Isa gën rasulullahi waaye kurul yonante bi mérito xalima gi sëñ bii ni mu ciy waxee ak yonante bi dama jàng xasida ak mu xaddimaatul am daax wala xasida ak mu xaddimaatul xidma wala xasida ak kënsul muxtadin wala bidiyaatul xidma boo demee ci mu xaddimaatul xidma sëñ bi buy tagg yonante bi muhammadu lazi min asma bihi mis muhammadu lazi min asma bihi mas muhammadu lazi min asma bihi taaba muhammadu lazi min asma bihi nuus léegi xoola ci xeeti làkkin woowu ci waxin sëñ bi ci xalima gi daaji fooy wi mbind mi ak ki bind doog a ñëw léegi nga gis ci ne moom ci loolu lépp ci gaay yàlla yooyu ñu amoon seen maqaama ak seen dayoo ak seen puissance ya xasaayit lu mel ne xasida ndax ña fi jaaroon di bind dañoo bëgg te bind turi xasida yu mel noonu léegi kon jànkatu xasida bu mu mën a doon tegtal gay nit di am ci nitu yàlla amuk dégg ndax tawhid yombut gëm yàlla yombut ndax boo gëmee yàlla da ngay am dégg-dégg gis nga sikkar ak turuñ mën a jàpp la ci ëpp solo mooy loolu yàlla ne allah bi zikrillahi tatama innal qulub as-sakina affection ak amour c'est différent mawadda mawadda am na solo tuuti mahabba moo am solo mooy amour mawadda mooy affection léegi nag sëñ Tuubaa booy jàng xasida di sellal yor turu daam yi di ko liggéey di ko werd tudd turam bi doy na sëkk ak jaamu yàlla lim lay tegtale mooy ber sëñ Tuubaa ba nga xam ne si ne ku mel ne Seydina Jibril bu génnee di wax ci gaay yàlla yi dégg ki ngay am mooy dootu weddeeti parce que weddikat du bëri xam-xam foo ko fekk du bëri xam-xam tolluwaay gi ngay am ba am ci yàlla nga dégg gaay di woote woo maxrifaat xam yàlla yëg yàlla da ko gën a kawe Iblis daana def lépp ndax yàlla bi muy wax ak Iblis jëmm la wax ak moom wala Iblis daa teew suñ borom ne ko wasxurnaa li malaa'ikati sujudi Iblis bañ lu ko bañ loo ndax mos ngaa dégg ci àdduna faraxtu Iblisa wa jamihal mafasida wa bismillahi rahmani rahim la sant rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wala xaqul wala quwwata illa billah suuf jeex te suuf mu ngi jeex ci maani jaw wala suuf jeex boo demee ci pays yàlla bu mujj ba ñu naan ko diwaanu baddi xee fa la yey la jën ci jëmmi kun fayakun yàlla xudratu ak iraada la ko binde impossible la yàlla jël def ko ci yonante yàlla Isa mu am ndey te amul baay moo tax ma ne l'impossibilité et une possibilité non exploitée Ahmadu sëñ Tuubaa day fekk possible mu def ko day fekk impossible mu def ko possible kun fayakun gii ku dul sëñ Tuubaa gu yàlla gi kenn du ci wax bokkut ak sa xalimaa raw dëbbuusu Musaa way dee nga dekkal te woon na Isa karaamay jëlaani sa tàmbalik feeñ maqaamay tiijaane sa ban we ngay xeeñ te sa lor wi kooku tufli ko busura mu tàqaleeg lori dunya kasaak oxra jëmmi kun fayakun suñ borom nga
mooy kun googu xam ne yàlla nee na yorante yëpp boo leen dajale woon boo ko tegee seen loxo ñu seene fépp karaw sëñ Tuubaa nee na kunug yàlla googu kun ga tax yàlla di kun googu sama digg loxo la nekk li kun bi kun sarmadan wacc xal masiré sa jaw fal faraalil wara mislan mahadin barakali fi xarakati wa sakkun rabbi lazi xaatxadani kun fa yakun kun yaa waliyu yaa xadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadil basir yaquudu lii kun fa yakun haaji min ka bi laqrin wala taxaaji nga dem ca nuuru daarin nga dégg sëñ Tuubaa ne fa wahab li yow ma bihi kun fa yakun fi dafxi wajal bi watay bi sukun léegi nag lan nga mën a gis ci suñ borom loo xam ne yàlla sañ naa nit lu nit moo sañte yàlla lu yàlla laa ne sañ naa nit lu nit moo sañte yàlla lu moo tax sëñ baay ginaar juru ko bëgg ginaar a tax ñu naan ko baay ginaar sëñ Tuubaa nag moom mii mayam yu rëy yii nañ koy waxtaane fuñ toll ak magam yi mag yi fer yi nga xam ne daguma la waaye moom daal dangaa bëgg a wax ne ki defar nit bu bëggee doon nit du ko jafe amaana sax bu doonee nit gën a nit a nit ñi sama gars yi dama bëgg ñëpp ngeen déglu ma ndax man fi mu ne nii man damaa yéemu man daa yóbbut man sànq xam daa dikk dóoru may bëgg a faatu saa waa ji maam Saloum yi dikk nag rendi ma moom damaa rendi man nag man damaa yéemu man maam Saloum dama bëgg xam yow foo dëkk ak ni mu tudd ak ci looy yëngu ak foo jàngee. Seydina Jibril waaw maam Saloum yi xam nga lan lañ ko war a wax ne ko maanaam live bi maanaam daa war a am partie 2 3 4 na ko tëj fii ñu def partie 2 waaw maam loolu nag yow léegi ñu def mooy incha allah rabbi bis ni ki tey yow jàpp naa la fi ni def naa la surga yaa ngi xam ne nga am kat ñu ni yéen yow sooy laaj maam Saliou ñu xamoo ko waxtaankat la ak lamp ñag mii maam Saliou waxtaankat la Al Assane Salam waaw Al Assane Salam tamit partie 2 bi da nga day ñëwaat moom maam Saliou ndax maam Saliou moom day yéegal niveau bi waaw non niveau non damay ñëwaat parce que moom muy Jibril bi benn murit bu nekk France bu naan yaakaar Bamba fan yii yëpp moom mu doon wax ay waxam te dafa am jamono yi benn góor yàlla bu ma dajal di dox ci armeel yi mu gis ma woo ma ne ma sëñ Adama salaamee sëñ Adama topp sama ginnaaw sëñ Adama salaam sëñ Adama ma geesu ma ne ma yow sëñ Adama salaam caatum sëñ Assane salaam laal tegoon ma ne ko ah loolu moom yéeme ne de ndax man Tuubaa gii nii li may sant yàlla ci la bokk dama lay bàyyi xel bu baax a baax ndaxte maanaam jamono moo toll foo xam ne ñun ñi ay ndaw lañ gis nga jamono nit ñi dañoo comprendre lu bëri gis nga mbirum sëñ Tuubaa yàlla xam na ne nit baaxul baax gu mën a nekke taalibe sëñ Tuubaa man sama jëmm ji laa ko xam nit laa ne baaxul baax gu mën a nekke taalibe sëñ Tuubaa ak mbaax àggul ci daam fi ne ni koo yaakaar ci yoon wi buñ ko yóbbee ci kanamu sëñ Tuubaa day am gàcc barke borom Tuubaa Xaadim Rasuul ku mu mën a doon boo ko yóbbee ci kanamu daam gàcce la fay am ndax ak mbaax ak àggul gis nga jëwriñ man mii 2020 laa ñëw Touba 5 ans laa fi def sama mission ci diggante armée ni la ak barabu sëñ Saliou ak sama gaal fi ma dëkkee daal tali gede bi mais gis nga Touba am na ku ma dégg léegi mu ne est-ce que dëkk Touba ëpput waaye Touba li fi nekk kenn xamul lu mu doon lii day am loo xam ne daal xam naa ne bu demee ba jëmmi jamono ba ca kanam a kanam li fi xaj pour mu génn dina génn ndax gis nga jumaa sëñ Touba ji loolu sëñ Tuubaa waxoon ci yàlla ci nuuru daare nii wa jaxal buyuuti kullaha masajida yaa naafiyan maa laa yakunu saajida yàlla na nga def sama dëkkaale doon ay juma gis nga leeruk Seyduna Muhammad leer gi leeruk yonante bi leeruk Seyduna Muhammad ku ko bëgg a gis ku bëgg a gis leeruk Rasulullah de dem barabu sëñ Muhammadul Mustafa Mbàkke lu bëri gis nga loolu sëñ Tuubaa bindoon ci xaatimatul munaajaat ku baax loolu kenn si asalaam wax na ni Rasulullah la yàlla yëkkatee ca Madina roof ko ci jëmmi seen Tuubaa ji wér na tënk xam nga sëñ bi dafa benn posé ni général Sénégal mënu ñoo fay sëñ Tuubaa Xaadim ndax loolu moo dara ko mënul oto sax li muy li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam du seen sax bu jariñ yàlla def ko da koo sàkk ngir fay ko sëñ Tuubaa ko jërëjëf borom Tuuba ko jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba wax ni sëñ Tuubaa mooy sama wéy yu góor ci bàtt man doomu baatum sëñ Tuubaa léegi
léegi nag incha allahu rabbi tey la ajjuma léegi chaque ajjuma incha allahu rabbi dinañ def aw waxtaan yoo xam suñu cuwaa la ñuy waxtaane su ko defee man la dajji ca kaw nga ne ca kanam diriger débat bi non Seydina Jibril doguma la maanaam mbir mi xam nan nga koy defee maanaam moom ay thème lay doon pour mu gën a jaar yoon nga xam ne da ngay woo ku ci nekk avant ne ko bis sàngam moom thème bii yaa ci war a waxtaan jox ko ay temps maanaam ne ko 30 minutes yi Alassane Salam yaa war a waxtaan ci lii xam nga bu ko defee mu am heure tàmbali heure fin parce que parfois it jotaay murid moom yaa ma gën a xam ñun dañoo xër ci sëñ bi fi mu toll nii il est bientôt 4 heures du matin ñu mel ku nekk ci fajar général Mame Saliou loolu nga wax léegi ne Touba lu ne nga fa maam la ñi mën nga la cee wax dara sëy naa xuraan ku ko bëgg a gis damay jumaay Touba waaw maanaam li sëñ Assane wax nii walaay daanelee sax ñu yërëm Seydina Jibril nii maanaam wax na dëgg wax na fukki dëgg général miin naa ko dañuy daje ci ay live kéemaan waaye loolu nga wax noonu ci Touba li sëñ Assane Salam wax laay dëggal sëñ Assane Salam Diagne mii li mu wax laay dëggal def ko muy sama dernière prise de parole ci live bu tey bi dëkk Touba lu ko gën a nu mu tuddati amul lu mat a ragal la dama ci indi ñetti seede benn bi sëriñ son yi bu Mbàkke di njaboot di wéjuru sëriñ am sata dan naan wax naan daaw ñu ko gis muy ñëw di siyaare ci sëriñ ci barab bi ñu laaj ko lu tax doo ñëw di siyaare si sëriñ bi lu bari mu ne sëriñ son bu laa wax de ak li ñu xam ci moom ci charia ci xam fiq ci sellal ci njaamu yàlla ci digganteem ak alxuraan sëñ son bu Mbàkke ne dama wóorut ni wor ma yi mu laaj ngir jege barabu sëriñ Tuubaa bi ndax mën naa ko matale yu cëng ci lu wér moo tax ma ragal di ko jege di siyaare si sëriñ son bu ak ni mu baaxee ak ni mu sedde àgg na foofu ci ragal sëriñ bi taxoon bërul ay tànk ci barab bi loolu mooy benn jumaay sëriñ Tuubaa ji nga xam ne ñu bari jàpp na ne ciment la ak nangam nga xam ne keroog ba sëñ Basiru mu sëriñ Tuubaa di ministre d'état ci gouvernement sunu borom bi di wax ak yàlla dana yàlla nee na nga xam ne keroog ba muy tàggatoo sax jumaa ja doon buusu di aalu ba sëriñ bi di laaj si Abdoulaye di laaj lu xew jumaa jooju moo wax ak kii nekk sama profil muy sëñ Malick jumaa jooju moo boole si ci sëñ Malick ndax nee na murit ñi bu ñëwee foofu mbirum àdduna rek lañ koy laaj ku fay ñëw di ñaan si loolu rek la koy laaj kon murit nañu xam ne aajo yi danañ fajoo te jumaay sëriñ Tuubaa ji bu jàppee ne rek bâtiment la déedéet leneen la ci topp muy sëriñ Saliou Mbacke daa wax ni nu war a ragalee Tuubaa mooy ni caas war a moytoo sawara caas kat bu jegee sawara mën naa nu mu tuddati ba seey ne ragal ko war na lool taxoon daanaka sëriñ bi mbirum xilaafa gi moo ko indiwaat waaye ku ne xam ne mbuur la gënoon a féete te lara war lu ko ngulu ragal sëriñ Tuubaa sëriñ Saliou nag àggoon na ci feeñal ci ragal sëriñ Tuubaa ba nataalu sëriñ Tuubaa bi sax daaw ko xool mës nañ ko indi nataalu sëriñ Tuubaa bi waaye ban ko ubbilee sax dafa téye xar kanam bi xaw a sëgg ban yóbbu ko ban ko yóbbee ci kees gi doon ko wëtal rideau wàcc ko ba ci sax loolu ñuy tuddi ne da koo doon ci sëriñ bi ban ubbee maal bi yëre yi sëriñ bi ban ko tijjilee sëriñ bi daa soppi melo ba xaw a am nu mu def ci daal di njoowaanu nii sëgg nii ñu tëjaat gaaw bi maal bi yóbbu ngir ragal lu takk ci sëriñ bi ba barabu sëriñ bi wala jëmbi Tuubaa ji am na ab góor yàlla bu mag boo xam ne ma nga jógoon Mauritanie
bokk ci gaa ñi nga xam ne sama borom da leen defal ak tëjjiku fatu moom ba mu ñëwee Touba bokk na ci li mu wax mooy nan la mbindee fi waree ami fit di sol dàll biir Touba ndax góor yàlla yi fi tëdd dem na sax bay àgg ci xaal banaan ñun danoo soxor ndax nee na ñii ñu boole tëral fii Touba mooy ci almeeru njëkk yi nee na mënoon nañ leen tas sax Afrique ndax ku ci nekk mën naa ramm Afrique ñu dajale leen ñoom ñëpp ci benn barab nee na mënoon na leen a tas ñi Éthiopie ñi Égypte ñi côté Afrique du Sud waaye góor yàlla yi fi tëdd nii yëpp seen martaba ku ci xamoon dara waroo ñime sax sor daal biir Touba te loolu kat li koy dëggal mooy waxtaanu sëñ Assane Ba ak sëñ Adama Sarr te sëñ Adama Sarr nettali ma ko keroog ba sëñ Assane Salaam di ko wax naan ko ñëw coow lu bari ni marché bu tas ndax góor yàlla yi nekk ci barabu sëriñ ci almeer yi ñu njëkk yi ni ñuy bàkkoo ndax bëri ngërëm te njaag ngi ne toog te lu ji njaag moo di njaag muy Sidi Birame Fall toog ci jàng yi waaye góor yàlla yi dañ daan njëkkante di ñëw foofu ngir rambo kon nga xamee ci ne Touba di bërëb bu doy waar boo xam ne da leen duru lu nekk ci Sénégal da leen duru lu nekk Afrique waaye beneen jotaay la beneen pays la ko wormaal ko ak fonk lu bari solo la. Sëñ Lamp taalibe maam Cheikh Mbaye moomu nekkoon ci digg armée maam Cheikh Mbaye bi. Cheikh Ibrahima Dia waaw. moom moo xam ni bu faatoon nañ ko denc ci digg armée ndax moom daa mën a ramm te Sëñ Tuubaa daa bëgg koy ramm. daa mën bàmmeel. waaw daa mën a ramm nañ ko fa yóbbu. waaw sëñ Lamp nee na ku ko yëkkatil bant bale ku ko yëkkatil bant mu dox sa diggante ak mu kër ak nakir waaw sëñ Ndiaye. sëñ Lamp li nga wax ci jumaay Touba léegi xam nga ni si sëñ Touba jumaa ju muy départ Diourbel ñëw di fa taxaw pour jiite waa Touba jumaa loolu seen salaam wax xam nga ni kon foofu ëpp naa caaxaane bay café sëñ Touba fu mën a nekk di fa xaar waxtu jot mu julli fa. ajjuma ju ne kenn xamul ne Touba. sama gars yi maa ngi leen di jéggul nag waaye fi mu nekk nii nag moom fii man yéen dama leen raw ci heure fii ñu ngi fajar jot na fii te yéen bu ma leen toppee ah gars yi da lu neex na du doy